ñëpp lañu woo te dañu am yéene 14 régions yëpp def 14 régions yëpp région Dakar mi ngi leen ciy woo kaddu googu lan la Baye Matar jàllale ko. waaw salaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. di leen jaajëfalaat yéen ñëpp ñi fi teewoon ci Oustaz Taha Niang ci daaraam ji ngir massawu ko jëf ji ñu ko def nga xam ne mbooleem sëriñ daara yi lañ ko def. am na yu ñu tënk yoo xam ne nii xëy na après danañ ci wax ak ñañ ca war a waxal waaye li ñu dëppoo ñun ñi fi teew ñëpp ci lu dul benn tur mais mbooleem kuy sëriñ daara ak kuréel boo manti bokk ñoo ngi lay ñaan dimanche jii di ñëw ñu def ko journée nationale ngir ñaan def ay dog wàccee kaamil ngir yàlla dox suñu digganteeg ñii di ñu teg fitna jii nu nuy teg ndax amuñu lu dul ñaan addu'a silaahul mu'minin ñaan mooy ngànnaayal jullit te ñiy jug utal si nu am nañu police am nañu gendarmerie am nañu seeni milliards mais ñun amuñu yooyu amuñu fetal amuñu jaasi mais am nañu sunu allahuma ak jéego juñ manti def allahuma moo ciy jiitu dana am yu ci topp nag waaye dañoo bëgg dimanche jii di ñëw ca parcelle ñu dëkkee Ndakaaru fu dul Ndakaaru rabita beeg fédération beeg mboolem kuréel yi fa nga nekk coordonnel say nit mu nekk journée nationale di Ndakaaru di Fatick di Mbuur di Kaolack di Tamba di Fumu mboolem sëriñ daara yi nañu dajaloo 11h ci suba ndax dawandiku ñi nga xam ne war nañoo dellu fu sori 11h na fa fekk ñëpp te laataa boobu ku mën nga jiital say kaamil ak i dog jiital ko waaye bis ba kuy ñëw di sëriñ daara indaaleel sa kaamil koo mën a àndaaleel ci say taalibe àndal ak moom ñu dajaloo fa wàcce ay kaamil def ay tabat yadaa def ay alamtara baxaa ku ko am indaale ko ku am sayfiw indaaleel ku am ñaan ko ku am sayful aada indaaleel mboolem arme bu waa daara am nañ ko génne dimanche jii di ñëw te incha allah du fi am dimanche mooy tàmbali gi mais du ñu bàyyi waaye dimanche na nekk journée nationale ñëpp nañu ñaan ngir milliards yii ñu génnee annoncé ne danañ jëlee taalibe yi ci mbedd mi yal na doon safara ci ñoom yal na doon alkande ci ñoom yal na jëpp ci seen kaw di barke alquran asalaamaaleykum jumaa sëñ Modou Gueye bu Parcelles jumaa sëñ Modou Gueye fii ci Dakar ñu dëkk Ndakaaru mbooleem waa Ndakaaru jumaa sëriñ Modou Gueye bu Parcelles unité 13 waa Ndakaaru gépp convoqué nañ leen ñu dëkk fu dul Ndakaaru nag ñañu seqal danañ leen wax fan lañ war a daje mais ñu dëkk Ndakaaru 11h dimanche na fekk ñëpp jumaa sëñ Modou Gueye incha allahu taala région yëpp Sénégal gépp آمين يا رب العالمين. آمين. آمين. اللهم فرق جمعهم وشكل شملهم ودمر أعداءنا. آمين يا رب. فرق جمعهم آمين. وشكل شملهم ودمر أعداءنا. اللهم انصر من نصر الدين. آمين. واخذل كل من خذل. آمين يا رب العالمين. اللهم انصر من نصر الدين. آمين يا رب. واجعلنا منهم. واخذل كل من خذل المسلمين. آمين. ولا تجعلنا منهم. آمين يا رب العالمين. jërë ngeen jëf